bismillahi rahmaani rahim mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw nuyoo beeg siyaara bi ñu bëggal leen a ñëwal ci seen yóbbalu bés bi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop sëriñ daara. mbokk yi tey la gaaw mooy samedi tombeeg juróom-ñaari fan ci weeru rakki gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog fukki fan ak ñett ci weeru tubaab ci mois de novembre atum 2021. mbokki tey di juróom-ñaari fan dajewut ak lim bu fat bis bi rafet na kon lépp rafet na ci. bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a dajeeg dibeer mooy dimanche war a tombeeg juróom-ñetti fan ci weeru rakki gàmm. mbokki suba di juróom-ñetti fan moom itam dajewut ak lim bu fat bis bi tam rafet na kon lépp rafet na ci. bu dee bisub dibeer bi suba ak jàmm leen ciy tere rek wattandiku mooy ku ci tàggoo tukki mbaa ku ci watu kon dibeer muy dimanche deesu ci tàggoo tukki deesu ci watu incha allah. gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bés bi. yóbbal bi liñ ciy waxtaane tey mbokk yi mooy liy faj biir buy metti li koy faj. xam naa ñu joxe ci ñaar rek yu bari la waaye ñu joxe ci ñaar rek incha allah. li ci njëkk mooy da ngay bind ñetti saar yi nga xam ni amul arafu keef. ñetti saar yooyu mooy falaxi wal xasri ak li ilaafi xuraysin. kon ñetti saar yi mooy ñetti saar yi amul keef moom ngay bind def ko saafara naan ko incha allah dana seral biir bay metti. mbaa nga ut laaj baxal ko di ko naan kaas suba kaas ngoon incha allah. laaj nga baxal ko rek di naan ndox ma incha allah moom itam noonu la gaawee ci seral biir buy metti. mbokk yi kon loolu la ñu indi woon tey ci seen yóbbalu bis bi ñu wàcc suñu kàddu foofu ba suba ak jàmm di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.